macha allah ñu ngi village Guinée. allahu akbar. suba teel xoolal macha allah garab orange baa ngi ne garab mango baa ngi ne garab avocat baa ngi ne macha allah. xàmme ngeen kër yi néeg yi lii nag moom ñi ko xam-xam nañ ko macha allah. lii daf ñuy fàttali mooy suñuy wayjur suñuy maam daf ñuy fàttali l'humilité. fii la ñuy toog ci biir néeg yi fii la loo am kër lu mu kawe xamal ni fii moo jiitu néegu xam-xam néegu yërmande néegu partage. allahu akbar. gis nga xeer yu ndaw yi ngay gis nii macha allah lu rëy la. daf ñuy fàttali luñ ciy jànge dafa bari. ci lañ daan toog jàng alquran jël àlluwe bi macha allah. xoolal yow suba teel dégg picc di macha allah di woy di sant borom bi subhanahu wa taala di def azkar